lekkal man xaaral ma gaaw sa balaa borom tool mi di ñëw yatam boobu ak a saf damay gaawantu lekk ba suur balaa muy ñëw wuy sama ndigg li way ku may dimbali way ku may dimbali way ku may dimbali wallooy ku may dimbali wallooy ku may wallu ay ku may wallu kan mooy yuuxu yow la kan ay golo sama xarit sama doomu ndey jàppale ma ma génn fii sama yaram yépp a ngi metti Bukki lu xew loo doon def ba dugg fii dara xewul dama doon dox rek ma fakkastalu daanu dara xewul kan Bukki yow moom ñemewuma la xam naa ne dama lay jàppale nga ne danga may lekk déedéet loolu duma ko bu sa def nga jàppale ma ma lay wor loolu benn yoon la te dootul bu sa amati dëgg la dooma def dara déedéet loolu duma ko bu sa def nga jàppale ma ma lay wor waaw jàppal ci sama geen bi lii ma warati la waa lii moom nooy na di lii ma war naa saf waaye xaaral ma muñ rek ba ma yegg ci kaw nooy na du xam nga ni nag ma tooj gis nga sama bëti nu mun xonkee nii de du sa génn bi ka jël dem dugal ko sama biir bëti waaye xamal ni dama lay lekk nag billaay tayuma ko geen bi dama la ko doon jox pour dimbali la nga génn tayuma ko Bukki sama yoon nekkul ci li ngay wax ak li ngay xalaat laa wax dama lay lekk luy wax ni yow du danga newoon dooma def dara waaye moom seen cooy yi bari na de lan moo xew fii man nag damay fayu moom moo ma tooñ boo leen bëggee xam dëgg bi man li ngeen di wax li dara laa ci xamul boo leen bëggee nag ma àtte dëgg ma wax leen kan moo tooñ ca njalbeen ba ngeen di tàmbalee gis nga Bukki danga may wan ca njalbeen bi nan la tàmbalee xaaral ma dugg léegi wan la li xew daf ma lukki golo dawal léegi nga dem fi ngay amee tànk xanaa xamu ne Bukki warkat la doomu ndey tàggu nañ la ñu gisante ci jàmm looy wax ni lu nooy la dem na lu saf la dem na ci ñaxee xobi laa nara delloote